xale yi di lay ñu ne leen yéen ci abu jahal ngeen jugee maanaam ci yëfar yi ngeen jugee xale yi ne déedéet fekk yonent baa ngi julli yeneen ba yonent bi pare ne leen yéen a ngi dóor xale yi te bu ñu leen waxee dëgg ngeen bàyyi leen ñu dem te bu ñu leen fenelee ngeen wax leen ngeen dóor leen maanaam xale dañoo lay yonent bi ne leen li ñu wax mooy dëgg ñii ci Abu Sufyaan lañ jugee yonent bi laaj leen ne leen waaw waa yéefar yi ñaata lañ xale yi ne ñun de xamuñ yonent bi laaj leen ne leen waaw ñoom bés bu jot ñaata giléem la ñuy rey ñu ne ko temps ci ay giléem yonent bi ne kon limab yéefar yi mi ngi war a toll ci junni maanaam juróom-ñeenti téeméer jëm ba junni te nan ko waxee noonu la ñoom dañu bëggoon a xam limab yéefar yi ñaata la c'est que ñoom juróom-ñetti téeméer lañ ak fukk ak ñett mais xamaguñ yéefar yi ñu bëgg a xeex ak ñaata lañ loolu nag indil leen problème yonent bi laaj xale yi ne leen waaw ñoom bu ñu toggee cin maanaam ñaata giléem la ñuy rey par jour ba ñu waxee ne yonent bi ne ko yonent bi moom ku amoon xalaat yonent bi ne kon day ñoom juróom-ñeenti téeméer daal jëm ba junni ci la ñuy toll ci mbooloo daal di wax gaañi nag ne leen kon nag ñoom ab mbooloo mu takku lañ mat nañ ñu ñett kon nag bu fekkente ne pare ngeen pour xeex fa tabarakallahu ñoo leen ñi dem pour xeex yéefar yi booba kontaan goo xam ne ndax jàpp nañ ne wooteeg Muhammad bi force dafay yàqu tey force ñu gañe leen dal di leen not dal di leen dékkee dal di leen añee mu jeex tàkk loolu seytaane moo ko def ci ñoom ci seen biir moo tax yàlla ne wa id zayyana lahum sheytaanu a'maalahum wa qaala laa gaaliba lakum al-yawma wa id zayyana fàttalikul ba nga xam ne rafetal na lahum sheytaan lahum ñeleen ak sheytaanu sheytaan a'maalahum seen njëbi wa qaala laa gaaliba lakum al-yawma sheytaan ne leen tey kay kenn du leen not ne leen wa inni jaarun lakum nee na ne leen nag man maay seen àndoo man maa leen di xettali tey seytaane moo leen gëm loolu ñoom yëfari yàlla nee na falamma tara'atil fi'ataani nakasa ala aqibayhi bañ demee ba xeex bi songoo ba affaire bi dara desitu lu ci xeex seytaane dafa dellu gannaaw seytaane toujours noonu lay def doomu aadama toujours danaan la dugal bis boo duggee mu dellu gannaaw seytaane doomu aadama noonu lay def doomu aadama toujours nag seytaane mi ngi ànd ak yow toujours na nga jàpp ne seytaane mi ngi ànd ak yow foo mën di nekk seytaane mi ngi ànd ak yow Abu Jahal ànd ak gaañi ñi dem ba place bu ñuy tuddee al udwatul quswa te yéefar yi nekk ca place bu ñuy tuddee al udwatul dunya xare ba la ca xew yëpp day bu ñu ko doon wax sax xanaa xëy na dina xaw am jafe-jafe waaye bañ demee ba nga xamante ni ñoom yëg nañ sentir nañ ne yéefar yi jege nañ leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw nag diisoo gaañi mu ne leen lan ngeen may maanaam pour diisoo dafa am solo ci doomu aadama Yonent bi ne leen waaw lan ngeen may junj lan ngeen may jox comme conseil pour ma def ko tey parce que Yonent bi lu mu doon Yonent nag foofu mu am lu mu xalaat parce que nga jël ñetti téeméer nit rek jox leen juróom fukki nit maanaam juróom-ñeenti téeméer nit ñi lekk leen ci benn jotaay lépp yomb ko loolu foofu nga xalaat mooy leen diisoo leen ak man Abu Bakr moo njëkk a jóg wax ju rafet Yonent bi ne ko wax nga lu rafet jërëjëf Seydina Omar jóg wax ju rafet wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow yaa ngi jiite yaay su loo ñu wax ñu def ba mu paree Seydina Omar nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jërëjëf ku ñuy tuddee Miqdaad ibn Amr jóg moom it wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow kat duñ la wax ni gaa ñi waxoon Moussa izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna hahuna qa'idun dañu wax Moussa ne ko yow ak sa borom dem leen ngeen xeexi ñun kay fii la ñuy des toog ñun duñ la wax loolu ndax daal wax loolu Yonent bi ne ko ñun duñ la wax yooyu ñun kay dañ naan la yow Muhammad jugal yaag sa borom ñun ñi ànd ak yow xeex wallahi boo xuusoon fii ba Éthiopie ñi ànd ak yow continuer ak yow lañ gëm topp nañ la Yonent bi kontaan waaye ba léegi amagut li ko gënal li wax di bëgg a dégg ko mu ne leen gaa yi ashiru alayya waaye jox leen ma ay conseil jox leen ma laay biir yéen laay xaar de Miqdaad wax na Seydina Omar wax na Seydina Abu Bakr wax na mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi mi ngi laaj diisoo parce que booba jaaxle na kenn ci waa Ansaar ne ko dafa mel ni nag xam nga ñi dem Abu Bakr ci muhajiruna yi la bokk ndax mi ngi jógee koo mag Omar ci muhajiruna yi la bokk mi ngi jógee koo mag Miqdaad ibn Amr kazaalika ci muhajiruna la bokk mais ñoom dañoo wàlliyaan si rek dañoo ñëw Madina wàlliyaan si dañu leen héberger du dëgg Yonent bi nag ne benn waay ne ko
dafa mel ni nag waa ansaar nga bëgg ñu wax yonent bi ne ko ajal naam ajal mooy naam waa ansaar laa bëgg ñu wax ku ñuy tuddee Saad ibn Muaz bëgg naa ngeen jàpp turam ndax dinañ ñëw ci beneen xissa am na jaloore bu rëy bu mu def ci lislaam te même jaloore bi mu def fii sax moo gën a rëy moo tax yonent bi gën a am fit pour ñu jóg xeex Saad ibn Muaz wax yonent bi ne ko ñun ñoo la joxoon dig ne la ñëwal Madina ñi aar la comme ñuy aaree suñuy doom ak ni ñuy aaree suñu alal ak ni ñuy aaree suñu njaboot gëm nañ la dëggal nañ la jox nañ la suñuy kóllëre wax nañ la ne loo ñu digal ñu def ko loo ñu tere ñu bàyyi la wallahi boo xuusoon géej gi ak sa tànk ñun ñu xuus koog suñu tànk ànd ak yow yonent bi kontaan ba xamul fu muy taxaw ne lii laa bëggoon a dégg ci ñan ci waa Ansaar ne nag gaañi kon pare leen te xam ne Quraysh génn nañ ak seeni kàngam maanaam ak seeni boromi doole seeni boromi wërsëg seeni boromi daraja ñoom ñëpp génn nañ pour ñëw lekk si ñu tey kon nag na ngeen xam ne ay nit ñu farlu ñoo ñëw pour xeex ak ñun kon nag na ngeen bàyyi xel te mbooloo mu bari lañ ñun mbooloo mu tuuti lañ waar leen ci yàlla waa Ansaar ne ko yonent bi demal yaa Muhammad yaa Rasulallah demal ñi nga ànd ak yow nañ ñu rey ba ñu jeex jaral nañu ko mais nañu dox ci sa bëgg-bëgg nga gaañ ni ñu gëmee woon yonent bi dañ ko gëmoon ci noonu nag yonent bi xam ne caaxaan paaka mooy lan ca la yeewee nag ñi nga xam ne bëgguñu woon a dañoo jógoon bëgguñu woon a xeex mais dañoo jógoon pour njëg ko ba tax yàlla ne wa iz ya'idukumullahu ihda ta'ifatayni annaha lakum yàlla nee na wa iz ya'idukum fàttalikul beneen yàlla di diggee ihda ta'ifatayni benn ci ñaari kuréel yi annaha lakum ne benn bi yéen a ko moom maanaam benn ngeen am njëg mi wala ngeen am nafir ba mooy ñi nga xam ne ñoo jugee koo ci Makka yor seen i ngàndaay wa tawadduna yéen a ngi ngéeju yéen a ngi mébét anna ghayra zaati shawkati takunu lakum yéen a ngi mébét yéen a ngi bëgg ñi nga xam ne ñoo yorul ngàndaay ngeen gañe leen ngeen dem ci seen kaw nangu li ñu yor mooy waa njëgg ma mais nag déedéet fekk na yàlla bëggul loolu wa yuridu llahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi fekk yàlla moom li mu bëgg mooy saxal dëgg lan mooy saxal dëgg mooy njëgg ga ngeen jël ko amul benn signification mais li mu bëgg ngeen jël ko mooy ngeen dem dajeeg kuréel bu ngand bële daal leen song daal leen daan loolu mooy li yàlla bëgg tey kon yàlla moo demoon exprès njëgg ma rëcc yàlla moo tey ba mu wax na ko nee na man maa fexe ba nga xam ne njëgg ma rëcc na mais kuréel bu mag bi ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di préparé saxaaba yi ñu bëri jàq ñu bëri tiit ñu toog ci place boo xam ne amul ndox place bu tàng jër ndox manqué seen ndox yi jeex ba ñu ci amoon janaba sax sanguuñ am na ñoo xam ne dañoo ne tëdd ba guddi amuñ janaba amuñ yu ñu sangoo ba ñu xëyee amuñ ñu ñuy jullee ñu tiit seytaane commencé dugg ci seen biir naan leen yéen tey dañ leen di gañe ndax nit ku am janaba bëgg a sangu ji bëgg a dem xeexi du ngeen gañe seytaane di leen ko wax saxaaba yu bëri tiit parce que seytaane dafa bëri doole seytaane ci boppam moo ñëw ci saxaaba yi ku nekk mu dugg ci seen nopp nee na tey du ngeen gañe yéen ni ngeen maree nii yéen tamit indi leen ci àll bii yéen ñëpp ngeen yor janaba war a sangu njàpp sax mënu leen ko ku yorul njàpp nooy demee xare di gañe mu ne saxaaba yëpp tiit waaye ni ñu toogee tuuti rek tiitaange gi yàlla dindi ko yàlla taw bu ngand ñi duy seeni bagaan ñi war a sangu janaba sangu ñi war a jàpp ba ñu pare nag ñoom ñëpp seen xol yi féexaat moo tax yàlla ne wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytaani yàlla moo wàcce woon ndox booba ci jamono jooju ngeen tiitoon pour lan pour ngeen mën a sangu bu ngeen sangu ba pare mu dàq nag sobeeb seytaane mooy li mu leen defoon ci seen bopp mu dañ ci yéen tey tamit pour mu wala yurbita ala qulubikum pour mu saxal seen xol wa yuthabbita bihi al-aqdam loolu la leen yàlla defal ñi toogaat tuuti saxaaba yëpp ba ñu yeewoo ba sangu toogaat benn fan ñu commencé dégg ne yéefar yi jege si nañ ñi ngi yor ñaata ci ay fas ñi ngi yor ñaata ci ay giléem ñi ngi yor ñaata ci ay ngàndaay ñu gën a tiital mais yàlla
toujours mu ngi leen di dimbale ba ñu tiitee yàlla sànniwaat ci seen kaw nelaw ñoom ñëpp ñu nelaw ba ñu xëyee suba nag mooy tey la bis bi mooy tey la tey ba ñu xëyee suba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog ci benn gonga di ñaan yàlla rek naan ko yow yàlla sa kuréel bu ndaw bii tey bu ngeen gañee l'islam day daanu ba faw te Quraysh Makka waa Makka nga ne génn nañ jàpp nañ ne ñoo nekk ci dëgg bu ñu gañee rek jàpp nañ ne ñoo nekk ci dëgg suñ mbir mi day nekk naat saay mais ñoom seen mbir day jëm ci kaw ba faw loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yonent bi dafa lay ñaan di ñaan mi ngi kaalaw yonent bi daan kaalaw di ñaan ba kaala gi wadd te yëgu ko ndax nag dafay xaw a tiit nga doomu aadama moom doomu aadama rek la nga doomu aadama ku ne la du ma tiit ne ko doo nit du ma tiit ne ko doo nit ma jox la misaal ci yenent yi dañ daan tiit ay doomu aadama la yenent yàlla Ibrahim am na ay gan yu fa seet gan yi ñëw ak isa bi dafa yàgg dafa sore mais ba mu ñëwee dafa tiit ndax jàpp na ne ñii duñ ay doomu aadama rek ngir niñ ñëwee Sayyidatu Maryama nekk nañ ci place tiit yenentu yàlla Moussa ba Moussa ne yar ba mu def jaan dafa xaw a tiit yenentu bi sallallahu alayhi wasallam Seydina Abubakar sax bañ nekkee ci xuntuma yenentu bi def na ko laa taxam bu ragal dafa commencé woon di tiit di xaw a am lu muy jàpp doomu aadama day tiit doomu aadama moom ñëpp a ci maase man du ma tiit man nitu yàlla la wala man lii laa wala man am naa samay gàllaaj déedéet loolu kenn yàlla mayewu ko kenn yenentu bi sallallahu alayhi wasallam toog ba ñëw ci benn place ñu bëgg faa taxaw pour xeex pour xaar yéefar yi da Habab ibnul Munzir ne ko yow yonent bi place bii nga wàcc nii ndax place la boo xam ne yàlla moo la ko digal wala sa xalaatu bopp nga ko indee yonent bi ne ko déedéet sama xalaatu bopp laa ko xalaatee moo tax ma wàcc mu ne ko nag fii du place gis nga saaba dañ ñeme yonent bi daf daan bàyyi woon ñu ñeme mais yonent bi daf daan diisoog ñoom maanaam ay leçon yu bëri maanaam waxtu yu moo gàtt ay leçon yu bëri lañ mën a jàngee ci xare boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan diisoo ñoom te dañ ko ñeme woon di wax ak moom di ko laaj mu ne ko fii nga ñu wàcc nii du place nañu dem ci place boo xam ne dafay am ndox ñu occupé ndox ma yéefar yi nekk ci place boo xam ne amuñ ndox parce que gox bii ma gis dafa mel ni benn ndox rek benn place ndox fa nekk nañ ko jiitu yéefar yi buñ demee jël ndox mi di naan di jëfandikoo mais yéefar yi bu ñëwee ñu xañ leen ndox mi yonent bi na ko wax nga dëgg ñu daal di avancé ba place boo xam ne am na ndox ñi nekk mais yéefar yi keroog place bi nekk dafa ñàkk dafa tàngu ba suuf si sax seen giléem yi buy dox day dugg ci biir suuf si ndax beeñ bu bari ñoom nag seytaane duggaat ci seen biir nag fa lañ commencé di tiit ñu dem ba bis bi nga xamante ni ca la yàlla dogale muy bisub fukk ak juróom ñaar ci weeru koor ca lañ ñëwee war a jàkkaarloo ak yéefar yi ñoom jullit ñi war a jàkkaarloo ak yéefar yi mu nekk mbooloo moo xamante ni ëpp nañ leen ñetti yoon ñee sàppe ñii sàppe yenent bi defar sàppe bi yéefar yi kenn moo génn ci ñoom ñu doon tuddee Utbata ibnu Rabia moom moo ànd ak ñaari gaa kenn ki rakkam la kenn ki doomam la yor jaaseem ne hal min mubaris ndax am na ku ma ñeme pour léewtoog man wala mu léewtoog sama rakk ji wala léewtoog sama doom ji yéefar yi dañoo amoon dogu ci lañ ñett dañu jàppoon ne liñ defoon dañ ko doon défendre pire njëkk a génn ba ñu génnee ñoom ñett ñooñu yor seen jaas yi taxaw ci kanamu sàppe jullit yi ñett yi génn ci jullit yi ku ñuy tuddee Muawiz ak ku ñuy tuddee Muaz ak ku ñuy tuddee Awf Utbata ibnu Rabia moo génn ci yéefar yi ànd ak Shaybata ànd ak Walid ñetti nit ci jullit ñi ñett ci waa ansaar la ñoo génn bañ génnee kenn ki ñu ngi koy tuddee Muawiz kenn ki ñu ngi koy tuddee Muaz kenn ki ñu ngi koy tuddee Awf ba ñu génnee Utbata ibnu Rabia ne leen yéenay ñan ñu ne ñun ay nit lañ ñu bokk ci waa ansaar Utbata ibnu Rabia ne leen soxlawuñ leen suñ mbokk yi jógee ko Makka ñëw ci yéen ñooñu la ñuy ñëw pour xeex si waaye du yéen la ñuy xeexal waa ansaar dellu leen gannaaw yenentu bi sax am nañu yenentu bi mooy leen déedéet Muawiz Muaz Awf dellu si leen toog
yéen bëgguma ngeen dem xeex damaa bëgg ñi bokk ci sama deret ñoom ñooy njëkk jug ñi sacrifier seen deret ñi bokk ci man. Shaybata ngi taxaw Utba ibnu Rabi'a ngi taxaw di xaar al-Walid mi ngi taxaw Yonent bi xool ba mu yàgg mu ne yaa Hamza mu ne Hamza mu ne ko labbayk mu ne ko génnal mu ne ko Ubayda ibnu Haaris mu ne ko mu ne ko génnal Ali ibnu Abi Talib mu ne ko mu ne ko génnal ñett génn ak seen jaasi Ubayda ibnu Haaris moom moo songoog Utba ibnu Rabi'a Hamza moom moo songoog Shayba Ali moom moo songoog al-Walid Hamza taxawul sax ci Shayba dafa ñëw rek song dóor mu daan Ali song Walid dóor mu daan ci jotaay yu gàtt mais diggante Utba ak Shayba ak Ubaydullah ibnu Haaris ku nekk dafa dóor morom ma gaañ morom ma Hamza ak Ali dem jekkali kër ñu xëcc kii yóbbu ko ci Yonent bi bañ ko yóbbee ci Yonent bi muy waxtaan ak Yonent bi tuuti tàggoog moom Yonent bi ne ko bokk nga ci ñooñ aljanna mu koy jooy yu métti wax Yonent bi ay kaddu moom Ubaydatu ibnu Haarisa la mu njëkk a dee ci xar ci Badar ci jullit bi yéebari dellu gannaaw jullit ñi delluwaat gannaaw pour defaraat seen sàppe ñee defaraat seen sàppe du ñetti nit xeex na ñaari jullit ñi rey ñaari pour ngeen xam ko bu baax a baax Hamza ibnu Abdul Muttalib bàyyi taxu Yonent bi la woon Ali ibnu Abi Talib doomu bàyyi taxu Yonent bi la woon Abi Talib bàyyi taxu Yonent bi la woon Ali ak Yonent bi ñoo bokk ay bàyyi lañ bokk kon ñooñu ci deretu Yonent bi lañ bokk ba tax Yonent bi njëkk la jox pour wane ne ñëwuma Madina jël waa Ansaar jiital leen pour ñu dem xeex Yonent bi daawul def intérêt mais ci deretam la njëkk a joxe Ubayda ibnu Haaris mbokkam la Yonent bi bañ defee loolu Yonent bi nag ñëwaat nag dajale jullit ñëpp taxaw ca kaw di leen waare ne leen ku bëgg a dugg aljanna joo xamante ni parce que loolu mooy ngànnaayam loolu rek la leen mën a wax ku bëgg a dugg aljanna joo xamante ni yaatu na comme asamaan ak suuf boo dee tey ci aljanna jooju ngay dem directement di defar sàppe si nga gis saaba yi ñoom it ñi ngi yàkkamtee dem xeex malgré que ñi ëpp nañ leen ñetti yoon mais yàkkamti nañ Yonent bi gaawal Yonent bi di defar sàppe si ba ni muy defaree sàppe si am na ku mu laal ku ñu tuddee sawaat Yonent bi daal di ko xoos bantam bi Yonent bi dafa yor bant ne rëdd bii bu ko koy weesu rëdd bii laal sawaat ne ko yaa Muhammad yaa Rasulallah gaañ nga ma Yonent bi ne ko baal ma mu ne ko déedéet du mën a baal Yonent bi ne ko kon fayu ci jullit ñi la bokk Yonent bi di defar sàppe si ba laal ko bant bi mu ne ko gaañ nga ma Yonent bi ne ko fayul baal ma mu ne ko baalu ma Yonent bi ne ko fayul mu ne ko mu ne Yonent bi ne ko du ma fa yoonal parce que yow da nga maa gaañ ci biir da nga may gaañ sama deru biir bi nga dóor bant nga laal bant bi kon da ngay wuññu sa yére bi ma fay Yonent bi bu doon suñu jamono ji suñu kilifay tey gaañ ñoo lay fàtt rek dóor la nga dee Yonent bi salaay salaam daal di yëkkati yéreem wan sawaat deru biir bi sawaat sëgg rek foon ci deru biir bi Yonent bi ne ko li ngay def nii lu tax nga def ko mu ne ko damaa jàpp na tey mooy sama mujj dund te damaa bëgg bala maa dajeeg yàlla fekk ne sa der bi laa mujjee laalante Yonent bi daal di ko ñaanal mais moom it ci xare boobu la dee kon kooku moom aljanna wóoru nga gis ni ñu xëree woon ci Yonent bi ñoom ni ñu xëree woon ci Yonent bi di wax ne bu taxaw gaañi di leen waar rek moo ko des waar parce que doomu aadama fokk ñuy wax ak moom Yonent bi ne leen ku bëgg a dugg aljanna joo xamante ni ëpp na asamaan ak suuf nga am fa ay pale benn waay ne ko nga ne lan Al-Habbaab ibnul Munzir ne ko benn waay ne ko nga ne lan ne ko nga ne lan nga ne aljanna joo xamante ni maanaam ëpp na asamaan ak suuf Yonent bi ne ko waaw mu ne ko baxin est-ce que tàndarma bi mu dencoon ci ngiseem bi mu génn ko oho tàndarma jii de lekk ko léegi dund gu gudd googu amul njëriñ daal di génn tàndarma ji sànni ko ne sama digganteeg aljanna ñi jàmm rek ma dee ma dem dugg aljanna lu nekk jaral na ko
fa la nekkee ca xere ba di xeex di tudd ay lu mel noonu nag di wax ay abiyaatam naan amul dund goo xamante ni loo ko yóbbu mooy li nga jëf ci sa dund waaye du tàndarma du leneen di bañ jam ko mu daal di dee ci toolu xare ca la ñu songoo jullit ñeeg yéebari yàlla yebal avant boobu sax fekk na yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mu toogee ci mbaar mi ñu ko defaroon toog di ñaan ba mu yàgg rek mu nelaw mu gëmmentu ba mu gëmmentoo yàlla wan ko xare bi ni muy demee image maanaam scénario bi mooy film bi naka la nar a demee yàlla wan ko mu jug rek damay gént jug taxaw ci gaañ ni leen wallahi dafa mel ni maa ngi gis ni ngeen di toroxale yéefar yi dem leen yéenay gañ xare Badar bokk na ci li nga xamante ni li mu'jiza la parce que mbir mi nan naroon a amee noonu la ko yàlla waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam non seulement da ko koo wax ci alquran mais daf ko koo wan ci gént daf ko koo wan ci gént wala yàlla wax ne iz yuhi rabbuka ila al malaikati anni ma'akum yàlla yabal ay malaaka ñi dem dugg ci biir jullit ñi ànd ak ñoom di xeex ak ñoom di songu yëppal iz yuhi rabbuka ila al malaikati anni ma'akum iz yuhi fàttalikul jamono ba nga xam ne yuhi ma ngay wax yu moom yàlla rabbuka sa borom ilal malaikati anni ma'akum ne maa ngi ànd ak yéen mais fa sabbitul ladina amoon na ngeen dem ngeen dëgëral gaa ñi gëm sa ulqi fi qulubi alladina kafaru ru'ba yéebari ñoom avant xeex bay commencé ñoom commencé na ñëw tiit gis nga booy xeex ak nit te fekk na ànd ko sang froid nga tiit da ngay gaaw a daanu gis nga mënu làmb yi bu ñuy bëgg a xeex ki ci gën a tiit mooy gën a gaaw a daanu bu ko defee yàlla jabal ay malaaka nee nañ li tax li gënoon a firndeel ne malaaka yi keroog doon nañ dugg ci biir di xeex nee nañ yéebari jullit ñi nee nañ da ngay gis jullit bu topp benn yéebar di ko dàq ba mu yàgg rek mu mel ni dafa am lu explosé ci kawam rek mu jaxasoo suuf si rek daal di daanu dee ñu loolu mooy wane ne malaaka yaa ngi woon ci seen biir maanaam nga topp nit di ko dàq di léewtoog moom ba mu yàgg rek mu tourné di daw nga dàq ko ba mu yàgg avant ngay egg ci moom mu mel ni bomb mu mel ni ci miin mooy yooyu mooy laxam mooy kii mooy mbell yooyu ñuy def ci Casamance yooyu nga xam ne waaw yooyu rabel yi di def mooy dafa mel ni miin la dëgg rek mu explosé ci kawam mooy loolu mooy wane ne malaaka yaa ngi woon ci biir gis nga kon yàlla musta seetaan lu tax yàlla ànd ak jullit ñi lu tax yàlla ànd ak jullit ñi dañoo nekk ci dëgg gis nga avant ñuy génn dem xeexi ma terminé foofu wax jaar voilà avant ñuy génn dem xeex yéefar yi dañoo dem ca Kaaba ga taxaw fa ak seeni xërëm ne yow yàlla allahumma unsur a'lal jundayn wa akrim alfi'atayn wa xayral qabilatayn yow yàlla ñi ngi lay ñaan yéefar yi ñoo ñaan yow yàlla bu ñu demee di xeex yàlla nga gañe yàlla nga gañeel yàlla nga dimbale ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci dëkk même Abu Jahal ci boppam dafa taxaw ca xërëmam yi ñaan ci xërëm yi ne maa ngi ñaan yow yàlla bu fekkente ne Muhammad moo nekk ci dëgg yàlla nañu gañe bu fekkee ñun ñoo nekk ci dëgg yàlla nañu ko gañe loolu la Abu Jahal ñaan avant muy dem loolu la Abu Jahal ñaan moo tax yàlla ne in tastaftihu faqad jaakumul fathu wa in tantahu fa huwa khayrun lakum in tastaftihu faqad jaakumul fathu yéefari lay wax neen yéen a doon ñaan yàlla dimbale leen ki nekk ci dëgg mu gañe léegi ki nekk ci dëgg gañe na Abu Jahal keroog ak kilifa ya nekkoon ca Makka yëpp keroog dañ leen a rendi Abu Jahal bañ ko rayee ba nga xam ne dóor nañ ko fi mu jaar yëpp mënoo faa nettali ndax gaañu dañ ko doon wër ndax xamoon nañ ne moo gënoon a soxor ca Makka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa laaj ne nañ ma wëral Abu Jahal bu fekkee ray nañ ko Abdullah ibn mooy sàmmkat bi waay am na sàmmkat bu ko wër de ay fàtte naa turam waaw am na sàmmkat bi waaye fàtte naa turam siiw na lool kenn la ci saxaaba yi ku ñàkk ku néewoon doole ba mu demee ba fekk Abu Jahl ñu ngi ko dóor mu tëdd di xar-xarle mu teg tànkam ci doxam Abu Lahab ne ko kan moom moomee affaire bi tey mu ne ko li yàlla ak yonent bi ñoo gañe Abu Jahl am lu ko métti mu daal di jël jaaseen gi daal di rendi ko tàggale bopp bi jël bopp bi yóbbu ko ci
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu toog yonent bi ba mu ko xoolee daldi mooy ne say baa nga kii mooy Firawna xeet wi mooy Firawna xeet wi yonent bi daldi ko rëbb ko ak yam ci wax yépp waaye daal ca gàttal xare bi li tax nit ñi gañe mooy yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu yàlla nee na bu ngeen dajee teeb aw kuréel fasbutu na ngeen sax wadkurullah na ngeen tudd yàlla kasiran na dina tudd yàlla lu bari la'allakum jommul yéen tuflihuna na ngeen texe wa ati'u llah nee leen topp yàlla wa rasulahu yàlla nee na wala tanaza'u bu leen di xëccoo mukk fa tafsalu da ngeen di yonjax da ngeen di échec wa tazhaba rihukum ci la seen pouvoir di demee wasbiru inna allaha ma'a sabirin kon loolu la yàlla di dénk aw julit xale ba dën détail bëggoon naa koo détaillé pire waaye bu ñu nemmee koo waxtu yi pour ñu détaillé ko pire du yomb te xëy na beneen yoon tey tamit lu am solo la ci julit bi moo xam waaw ñi ngi ñaan mu may ñu dégg ñaan yàlla mu may ñu dégg ak topp ñaan yàlla mu saxal suñu dëgg ci liimaan wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi